salaamaaleykum yéen a ngi ak Saala bu seen émission fee mu fi ak feneen déwénati leen fekke leen déwén baal leen ñu àq baal nañ leen yàlla nañu yàlla boole baal ñu fekke ko déwén yu bari am nañ ay ingrédients pour defar benn plateau légumes bu neex a neex au fur et à mesure ñuy dem di ngeen découvrir légumes yi ñuy utiliser entre temps ñu dagg suñu poivron zigzag ma wax leen ni vidéo bi avant tabaski la waroon dugg nekk ci ay kutt ay katt rek ba mu yéex a dugg waaye nag xoola yéen favori leen rek bés du ñàkk day ñëw anniversaire u Serigne yaa ngi fi samedi soir yi maanaam daal bés du ñàkk favori leen ay ca bu ko defee bu ñu zigzagee suñu poivron jaune rouge ba pare lu ñuy def tout simplement rek mooy ñëw dindi yu weex yooyu nekk ci biir comme ni ngeen koy gisee noonu nga xam dafay am tendance xaw a weex tuuti voilà bu ko defee ñu teg de côté jël suñu koom-koom dagg tuuti ci bout bi gis nga ko def ko ay zigzag moom itamit zigzag rek voilà gis nga ko voilà lu mu gën a gudd nag gën a rafet voilà bu ko defee ñu teg de côté daal di ñëw def forme bi décoration ak toujours concombre bi nga xam boo ko sànnee un peu par-ci un peu par-là day rafet ba bëgg dee ñu ñëw jël concombre bi tam dagg xolli ko partiellement ñëw def ko rek ay demi lune voilà ay demi rondelle gis nga ko noonu bu ko defee moom mooy ñëw border suñu plat bi ñu war a defar gis nga ko tout simplement ñu jël suñu tomate raxas ba mu set ñëw gis nga ko xolli dañuy ñëw defar rouge tomate voilà rouge tomate moom léegi moom ñëpp a ko mën c'est juste que dafa xaw a technique bul tibb ñam bu bëri booy xolli comme ça boo ko rouler mu nangu parce que bu ñam bi bëri booy rouler day bañ dégg nga bu ko defee gis nga da ngay ñëw rouler ko sur elle-même rek rouler waat ko rouler ko sens bi mu nangoo rek nga yóbbu ko fa rouler ko ba pare boo ko rouler ba pare jël li nga xam mooy féete ci kaw moom nga njëkk a dagg moom ngay féetale ci kaw wëlbati am nga rose c'est super facile moom tam ñu ñëw utiliser tomate yi duñ ko sànni dañ koy daggate mu ñëw moom tamit border suñu plat gis nga ko ay ca mi ngi noonu sax mu ñëw ñu ranger ko gis nga border plat bi voilà buñ ko border ba ma nettoyer parce que booy teg muy glisser di daanu plat bi day takk da ngay nettoyer soo ko continuer li ngay def essuie-tout rek ngay jël fomp voilà ñu ñëw teg suñu ay concombre gis nga ko waaye mënul ñàkk sama digganteeg yéen de ngeen xool boobu musóor bu modde ma def muy musóoru ñaawalaate dëgg laa musóoru foofu ñu daal di ñëw placer suñu ay poivron jaune rouge ci extrémité yi. ginnaaw bu ñu placer poivron yi ba pare dañuy def suñu maïs doux lii nii betterave bu ñu râpé la mais à cru voilà bii nii carotte râpé la tout simplement bu ko defee dañuy ñëw jël suñu haricot boo xamante ni dañ ko baxal ba mu ñor xawma rek ak xorom defaguñ ci benn assaisonnement suñu vinaigrette mooy ñëw indi ci touche bu spéciale bi ñu bëgg ayca bu ko defee ci extrémité yi ruq yooyu doon feeñ ma def si ay betterave râpé dama bëggoon def ci benn bi betterave râpé beneen bi carotte râpé mais gis nga ko tasaaroo naa ba def ñaar yëpp betterave mais rafet na ba dee ñu jël mayonnaise def ci suñu moutarde baram musu aromatisé boobu nga xam dafa neex bay bëgg a dee sànni ci maïs doux waaw mu nekk du jaune avec du jaune avec du jaune à la figure xaw ma nu ko ndaw sa waxatee woon walla ñu daal di koy garnir ci suñu poivron bu jaune gis ngeen contraste bi gannaaw jaune ak jaune la mais gis nga contraste bi dafa wuute voilà bu ko defee ñu daal di jël mayonnaise xorom poobar defaat ci betterave mu indi couleur bu xaw a rouge tuuti ñu def ci tuuti citron pour dindi sucrosité betterave bi daal di koy sotti tamit ci suñu betterave ci suñu poivron rouge voilà gis nga ko bu ñu ko sotti ci suñu poivron rouge jëlal boobu contraste tam mu indi ñu jël suñu ay concombre yi nga xam dañ ko découper sànni ko un peu partout gis nga ko mu ñëw taaral tout de suite suñu plat duñ ci yem lu ñuy ñëw def tout simplement rek mooy daal di placer suñu bouquet de rose waaw suñu rose tomate bi bu ko defee duñ ca yem ñu jël ay olive noire vert sànni ko un peu partout su ngeen amee ay cornichon sànni ci oignon blanc yéen daal nu mu gën a rafetee rek gën leen ko defee xam naa ni moom su ma ko tegee seen loxo duma ko réccu yéen a ma koy gën a mën a def sax ayca bu ko defee gis nga ko ñu ñëw ci suñu vinaigrette bi lu ñu koy defee tout simplement mooy jël suñu moutarde aromatisée de chez Baramuso épicé de chez Baramuso ñu def ci ñetti kuddu mango nag lëmbe woon na internet bi fan tabaski bi dama ci doon participer rek ak benn petite vinaigrette à la mangue bu ko defee bu ñu defee suñu ñetti kuddu mango lu ñuy def tout simplement mooy ñëw émulsionner ak suñu dawlin ku mu neex nga def ci citron ku mu neex nga yokk vinaigre mais moutarde bi moom déjà c'est déjà épicé neex la def bay bëgg ne moom kese rek mën na vinaigrette
ayca bu ko defee gis nga ko noonu lii seen piment aromatisé de chez Baaxamusu la ma daal di cay tomp tuuti sànni ko ca pour indi tuuti peps voilà poobar baa ngi noonu defuma ko ci mais comme que moutarde bi dañ ko épicé ba pare am na poobar saf na ko sàpp gis nga ko noonu ma wan leen potu bitteelu moutarde mënul ñàkk suñu diggante yéen ngeen uti ko jëlal suñu vinaigrette pare na mënul ñàkk tam ma wan leen soo bi nga xamante ni bi waa Baaxamusu dañ koy jaay te luñ koy jaayee cherul voilà gis nga ko nii promo la nekkoon ci tabaski geek ci la nekkoon promo ay ca mënul ñàkk suñu digganteeg yéen nag xam ngeen ko ñu daal di jël suñu vinaigrette bu neex bu soft bi daal di koy wis ci suñu plateau salade mënul ñàkk mu neex bay bëgg a dee lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour plus de visibilité s'il vous plaît